ñi ngi fii ci Mbacke Kadior mu mel ne ay fan yu néew rek mooy des ngir ñu amal grand magal dem Mbacke Kadior Iddiso 2023 di bis bi ñuy màggal ak fàttaliku gan ak àdduna Serigne Mouhamadou Lamine Bara ibn Khadim Rasoul. ñi ngi toog ak Serigne Cheikh Thioro Mbacke Bassirou. Serigne bi ginnaaw bi ñu la nuyoo mu mel ne jot nañoo def CDD CRD ba mbooleem chef de service kenn ku ne jëloon ci ay engagement jamono ji mën nañu xam fan lañ toll ci wàccaay wi. waaw ñi ngi sant yàlla bu baax di wax ni màggal gi bi mu jubsee ànd nañ ñun njaboot gi yëpp ak autorités yi fi nekk muy sous-préfet préfet ak gouverneur ak chef de service yi fi nekk yëpp ñu am lu ñu tënkoon mën naa ni loolu ñu tënkoon bari na ci yoo xam ni yemb na yemb gi mooy sax dafa am lu ci dolleeku mooy dañu teel a ñëw lu jiitu bis bi nga xam ne moom la ñu waxoon lu mel ni waa service d'hygiène ñëw nañ fi ba def seen liggéey bu yàgg ba mu mat waa ONAS ñi ngi fi indi nañ ay camion vidange ñi nga xaat ñoom toilette mobile yi agsi lu mel ni waa hydraulique ñoom teel nañu ñëw jiitu nañ màggal gi ñetti fan ñi ngi fi ñoom indi nañ ay camion indiwaale nañ gasoil lu toll ci ay 500 litres yoo xam ni pour rotation yi camions yi def di rooti ñi ngi ci mën nañu te bis bu nekk itam sous-préfet ñëw fii daanaka du amul benn bis boo xam dina ñëw fii ci ñun xool laaj ñu li nga xam ni moo des ak yu mel noonu bu fekkee ni am na lu des ci wàllu yëf yi musóobe yi ñu doon wax itam joxe nañ ko muy jëm ci wàllu li ñuy togg ceeb bi nga xam ni dañ koy toggal suñu mbokki musóobe yi indi nañ ko. kan noonu itam ministère de la santé ñoom itam li ñu leen laajoon ci ay garab mu toll ci njëgu juróomi million 5 millions indi nañ ko depuis ñeenti fan ci ginnaaw def nañ ko ci ak farlu même Sonatel ñoom itam li ñu sàkkoon ci ñoom def nañ ko à l'heure ñoo kon ñu ngi sant bu baax te mën naa wax ni itam bu fekkee ni service yi nga xam ni ñoo war a liggéey si yëpp ñaari service rek la ñuy séentu te xëy na weekend bi moo leen xaw a gàllankoor mooy waa Sénélec dañoo waxan ci ñoom ñu jox ñu 3 kilomètres ci kër yi nga xam ni moo yokk ci dëkk bi ñoom lañ gisagul ak lanterne yi nga xam ne dañu ko soxla woon ci ñoom ñooñu rek ñoo xaw a des ak waa Eaux et Forêts ñoom itam matt mi nga xam ni dañ ko waroon toggee boobu accès gul lu dul loolu nag mel na noo xam ni kawe na suñ njort ndax teel nañoo ñëw te ñu ngi liggéey bu set macha allah waa ministère élevage ñu yor saytu wàllu ndawal gi ñoom it dañoo ñëw fii wut seen bureau ci commune bi ñu ngi fi di liggéey sécurité bi commandant brigade bu Daaru Musti ànd nag commandant su brigade bu Daaru Marnaan ñëw nañ fi ñu ngi ci dëkk bi nekk ak ñun di xool kër sëriñ si nga xam ni fa la ñu war a yóbbu ay li ñu war a liggéeyee ñëw nañ fi di ko xool donc mën na maa wax ni daal am naa ci xel mu dal ak mbégte ci ni nga xam ne ni la tàmbalee te am naa yaakaar ni fii suba dinañ gis waa Sénélec ñëw def seen liggéey ndax ñoom ñaare bu ñu daan liggéey ñoo fi daan jiitu te ñoo jëkk def seen liggéey kon xam naa ñi ngi ci yoon wi ñëw loolu nag ñu ciy sant taxawaayu gouverneur de la région de Louga moom taxawaayam da cee farlu lool ànd ci itte ak préfet su préfet ak mboolem chef de service yëpp nag ñu ngi fi voilà donc daal loolu lañ mën a tënk ci li nga xam ni moom lañ tënkoon ak ñoom.